Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullah. Bokki julli di ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar di leen bal wàq te di leen ko baal tey ñaan suñu borom ñu fekkee ko ay déwén yu bare bari ci bisu tey bi nga xam ne mooy màggal gi ñuy wooteel Cheikhul Khadim di ko ci sant la yàlla ñun ñëpp mbooloo mi ñu dajaloo fii ci kër maam alaaji Serigne Cheikh Oumy Mbacke ibnu Cheikh Mamadou Fadal doomi Cheikh Mamadou Fadal gi gaynde Cheikh Mamadou Fadal gi Baye Fallou Serigne Fallou bi ñu ngi nuyu ñëpp di siyaar àdduna yëpp di nuyu Sénégal di nuyu waa bitim réew di nuyu ñëpp di wax ne daal ñoo ngi fii ci biir kër gi ni ñu koy defee at mu jot ren nag da cee rawati li tax ren mu rawati ci dañoo gis yokkute gu wér ci biir kër Serigne Cheikh Oumy Mbacke mu sëñ Fallou ñu koy ñaanal nag Mbacke balaay sa buri suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ndax yéeneem ci liggéey bi faw xana yaatu na yàlla na ko ci suñu borom teg loxo ba lépp loo nga xam ne yéene na ko ci rek mu yeggale ko sagom ànd ko ak njaboot geeg mbooloo meeg mboolem jullit yi rek ci barke Cheikh Mamadou Fadal Mbacke kon dañu doon ubbi rek di nuyu mbokki jullit yëpp rek di leen wax yàlla nañ ko teewee déwén yu bari te ànd koog wér boole kooki xéewal te yàgg ko fee fekk moom maam Cheikh Oumy Mbacke mu Cheikh Modou Fadal suñu borom yàggal ko te wéral ko salaamaaleykum wa rahmatullah. di sant yàlla bu baax a baax tey julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey sant Cheikhul Khadim di ko jaarale ci Cheikh Mouhamadul Fadal di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo mbooleem kuy njabootu Serigne Touba rek rawatina nga xam ne moo toog jotaayu Cheikhul Khadim muy Serigne Mountakha moom Cheikh Mamadou Bachir di ko ñaanal yàlla li mu sëmbu yàlla na ko eggale ci sagom te ñu bokk ak moom di nuyu Serigne Amdi Fall mi nga xam ne moo toog jotaay maam Cheikh Ibra ak mbooleem fu Serigne Touba def dara di ko jox Serigne xalifa maam Thierno Birahim Serigne Bass Anta Ñang mu tegal na ko ci mbooleem njabootu Serigne Touba gi di sant bu baax a baax rek tey ñaan nu fekki ko ay déwéni tey nuyu ñëpp rek di xamle ne daal xol sedd na guy wax dëgg yàlla sëriñ bi moom noppi na ci noonu ñun ñoo ci des la mag ñi waxoon Cheikh Mamadou Moussa def ko Cheikh Mouhamadul Fadal Cheikh Abdoul Ahad sëriñ Saliou Ba sëriñ Sëriñ Mokhtar ba ci sëriñ bi toog jotaay bi Cheikhul Khadim loone rek lañ koy defee rek di sant yàlla sëñ Touba ba àdduna sosoog léegi nag ci moom les ko mës a déggee xaa leen sant li ma yàlla moom des ko war a bind ci archive yëpp yàlla na ko yàlla fayal di leen jox nu yóbbu sunu sëriñ Abo moom Cheikh Mamadou Fadal di ko toog ci loxob Cheikh Mamadou Bachir mi sunu jawrin ak sëriñ Abdou Fatah mi yor kaddu gi di sant ñëpp rek woote yomb na lool waaye woote na wuy si la jafewut waaye ku wuy su nag nit yàlla nañ xam luñ lay doyee sëñ bi nag moo na ko digal loolu la sëñ Cheikh Mamadou Fadal wax dane moo leen ko santoon moog magam ju baax ja ba tey jii fii nag mu ñëw Cheikh Mamadou Fadal ko fi woote woon yàlla na ko yàlla fayal te yàlla yokk lépp rek suñu xol sedd na guy wax di yàlla am na ci loo xam ne moom làmmiñ du ko mën a tudd waaye des na ko yëg nag yëg nañ ko de kon nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax rek tàmbali Serigne Touba moom amul tànk ginnaaw tànk kanam la am te ginnaaw nag moo fi toog jotaay bi Cheikhul Khadim yàlla na eggale ak jàmm rek yéene nañ ko lool de sëñ Fallu nag dafa amut lu dul sëñ Touba bu ñu tuddee njabaru sëñ Fallu mel na danoo beru déedéet ñu ngi ci murid yi rek fas yéene topp ci ku fi nekkal sëñ Touba rek ànd ak sëriñ suñ kilifa koo mën a doon nag waaye moom sëñ Fallu moom beruwut bëggut yëfi boppam dafa xam ne lu yàlla bind yonent bee ci gën ba ñuy bind tamit nag dañu def nit dafa soob yàlla mu def nu nit yemut ak ñun mu def ñu ay jullit yemut ak ñoom ñu boole ñoo ak sëñ Tuubaa kenn ku nag am na kum la tànnal waaye kam la tànnal bul yaakaar ni mukk wala nga yow nga sam ñàkk xel ba tax nga yaakaar ne dara newu fa foo yaakaar ne sa kër daraa nga fa rek feneen nga fa daraa nga fa noonu nag danoo bëriwut ndax boo ne njabootu sëñ Fallu day daal di génn day daal di doon leneen waaye nag noonu taalibe sëñ Tuubaa lañu xanaa di sant rek tey ñaan ñu teewe ko ay déwéni déwén rek li mu semb nag ñëpp la ko sembal moo tax ñëpp a ci jàpp xam nga yéene bu rëyee day yóbbale ñëpp sëñ bi moom yéeneem du ko tudd mënu ko wax waaye ni nga koy yëg
ni nga koy yëgee yow mën naa koy yëgee keneen di ko yëgee noonu moo tax nañ ci ànd ak moom rek li gën a li yéeme daal mooy nekk ci te amoo ca loo ca def moom moo yéeme fexe ba wut loo ca defi daal boo ndax ku jéem yàlla dimbali la ndax li mu yore doyoo ko dara moom yàlla te nag bu dee lu ñuy jariñoo nit a tax mu bind ko kon nan fexe ba li ñuy jariñoo liggéeyal sëñ Touba ak di joxe addiya bokku ci ñu jàppale sëñ bi rek ne ci njub rek buñ ko defee lépp mën naa man nag mënu maa digle sëñu maa digle xanaa kay dafa tolloog ne kuñ ne dama ne rek nga ne naam waaye loolu rek moom la waaye ñu ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp rek tey ñaan daal xam ne taalibe yi sëñ Touba la lañ bëgg a doon te taalibe sëñ Touba rek lan bëgg a doon faw lenn lu sëñ Touba am baat luñ bëgg a am baat amut fas yéene dugg ci biir lépp rek di sant ñëpp rek xanaa di ñaan di ko ñaanal rek ndax lum nu ci wax daal gis nañ ko noonu lum nu ci wax rek gis nañ ko noonu nag ni ngi màggal noonu daanaka sëñ bi daal moom ci lañ jàpp noonu xamuñu corona sëñ bi lañ xam wax dëgg yàlla sëñ Touba rek la ñu xam sëñ Touba la ñuy déglu sëñ Touba la ñuy xeeñtu noonu daal fi nii loolu nit ñee koy wax sax ñu fàttaliku ko waaye noonu wax dëgg yàlla ñu ngi ci sëñ bi daal waaye nag yàlla na ci yàlla def la sëñ ba bëgg te ñaanaloon na ko ca yàlla na ca am muy mucc rek ñaan ko ci barkeb sëñ Touba nag ak ci darajaam rek te ñaanal ko fu mu yàgg fi te fu mu geesu gis nu rek ak suñuy kilifa loolu rek te di la ñaanal yéen nag ndax nit it nag booy jaxasoog moom muy gone te ñaari télé fi ne waaye ñi ñuy yabal bu ñu yeggoon buñ sañoon ñu leen di yabal fu ne ndax discipline bi ak yar bi te nit moom bu fekkee dañ ko am fu ñu ko jaarale ci loxo yum gis dana xam loxo yaaya nu muy doxee ñi ngi leen di sant tey gërëm ñi ngeen di yabal te xam ne nit bu dee wut dara day yabal ku am discipline ak ku yaru ndax sëñ Tuubaa daawul laaj ku ko jur ku laaj jur nit ku ko yar lay laaj gone yi nag yaru nañ wasalaamaaleykum wa rahmatullah incha allah waaw incha allah yàlla na yàlla barkeel lépp rek muy site bu bees boo xam ne dafa bokk ci site yi sëñ Tuubaa yi tey ñaan rek mbooleem fu mu bëgg a àgg yàlla na fa egg tey sant Serigne Touba bu baax a baax rek sunu xol sedd na sunu xel dal na mooy ñaari signes yi rek ku ko gis xam ne moom njabootu mag ñi lañ buñ ne njabootu sëñ Touba day mel ne da nga koo féetali sëñ Touba waaye nag adduna bépp la nañ xam ne daal fu lislaam ne mu yëri yëfi lislaam la luñ ci soxla tam nañ ko dox rek te xam ne lislaam a ko moom wasalaamaaleykum wa rahmatulah